ñi xalaas seen bàmmeel moo tax ma ne si toon doon a gi nii ñu toj ko kaso ba bàyyi accité ko deful dara Cheikh Yérif Seck ak ñeneen tëj leen fi kaso ci pour viol viol crime la ku ko def dañ lay tëj bu ñu la ko accusé dañ lay tëj mel na mu Ousmane Sonko rek moom kenn moom dong moom rek lañ fi accusé de viol ñu prélevé sperme CTO hein déposé ko ci kenn arrêté ko. Ban sentiment si ñàkk teewaayu moom dañ ko faral kon Ousmane Sonko ni koy dimbalee ni koy jàppalee ëpp na. Mu taxaw naan dañ koo bañ Macky Sall koy xeex te moom dañ koy defal traitement de faveur si doon dur affaire la def na 9 mois prison. Plaide de nga sans la présence de la partie adverse est ce que vous avez le sentiment que voilà. Mais c'est vrai xam nga yow xalifa xalifa dama laa bëgg ndax ba ñëpp dawee yow yaa assuré yaag daam jeeg yéen assuré woon ak waaw yéen ñaar rek la ITV ak LRL TFM dafa dawoon rek keroog ñu bëri dañoo ragal génne affaire Aji Sarr ndax dañoo ragal boy yi ak bandi yi sàngkat yi ak rekkat yi léegi nag yow xalifa xam nga ni lan nga laajoo léegi encore sonn dañu wax en tubaab dafa ni à vaincre sans péril on triomphe sans gloire am na benn poète bu ko wax ñun amuñu lu ñu neex ci côté boobu bu ñu sañoon Ousmane Moussa Sallam day taxaw bu yoree beje dugub ñu xam bu yorul beje dugub ñu xam ñu xam yan argument la am waaye dafa yombaloo nga ne ñëwuma xale yi dee leen sama bundu kër te boo ñëwoon day simple ma laaj leen ndax la yow yaa def lii ndax bis bi yaa nga woon sur beauté ndax bi nga demee ndax sa maniwu lañ jël wala jëriñu ko ndax keroog yëg nga ni docteur Gaye bi nga xam ne sa militant la moo jël sa woon Aji Sarr beeg boobu xamatoon ni patron moo am séq ak Aji Sarr xëy na doy waar a gi noonu docteur Gaye bi muy jël si Aji Sarr xamul ni patron ci politique moo am problème ak Aji Sarr dañ de ko rek am na xale bu yegg ci moom benn xale sa wax ko ko xamul nu mu demee mais mbir yàlla la tey mu ne fekk nañ maniw ci kaw Aji Sarr loolu la Balaa Sarr bi wax waaye kon ngay xam nga ne xalifa mbir mi leer na nañ mbir mi leer na nañ ci li procureur wax ñun d' accorduñ ci ndax crime 10 ans nga war a am ñu bëri am nañ ko fii ñi nekk prison Ousmane Sonko gënu leen ndey gënu leen bàyyi masu leen a gë pour le 1er juin 2023 pour avoir le verdict de la chambre criminelle. loolu waxuma ko woon ci français moo tax may jeexalee ko français bi di leen nuyu di leen sant di leen gërëm ndax seen taxawaay wari na ni presse ne mooy 4e pouvoir presse tient bien châtie bien man du ma yembar boo xam ne damay gis sama xarit bu def lu bon ma ne patt loolu bëgguma ko kii la bëgg mën naa la sa gébi gi xasa xasaw na sa doomu ndey mën naa la sa gébi gi xasaw na waaye bu dee presse la boo xam ne da ngaa far da ngay dof da ngay rakkaaju doo nekkati nit kon dama bëgg ñu def dànk rek bin bi sama oom yëpp ay ñu xam ne man li may leen di wax yàgg na depuis 2 ans ñu ngi wax taal nañ fi sama kër saaga yi moom day takarnaase fu nekk dëkkal nañ ma fa waaye ma taxaw rek dëgër këcc te boobu xam naa li ma yore sama loxo xam naa ne am na maniw bu ma téyee xam naa ne laboratoire bi wax na ko waaye yemee na secret de l' instruction mënu koo na wax tey nag mën nañ koo wax ndax lépp leer na tey fi ma xana nekkee benn pareeguma donc dama leen yëgal ni tey lépp leer na am na ñu waxoon ni Mamour Diallo moo jël Aji Sarr ci oto bi yóbbu ko CTO loolu kàcc la tey leer na ne docteur Gaye bi nga xam ne ñëpp xam ne pasteef Kolda la moom nee na man suma xarit maître Gabi moo ni ma am na lu xew am na xale bu jigéen boo xam ne dañuy yegg ci moom ma bëggoon comme ko wul fa bi yow docteur nga am nga droit génn doo ko jëli ñu xool ko ñu xoolal ko ngir yàlla mu dem jëli ko ànd ak Sidy Amène Mbaye mi xam sur beauté fi mu nekk Sidy Amène Mbaye yóbbu ko sur beauté xale bi génn ñu yóbbu ko bi nga yóbboo ca tàng-tàng bi docteur Gaye de prélèvement jox ko laboratoire bi nekk CTO ni ko xoolal ma xale bi lan moo nekk ci yaramam ndax am na lu ci nekk ndax dañ koo tëddee wala déet ca booba Sonko neewoon na moom xamul sur beauté
ma suma fa tek suma tank xawma aji sarit farma efacer ko ci facebookam duma ko bidon ci pageam yeb gis ko basir jamay fay neena sonko ma suma fa tek tankam ba gis gene amna ku fi taxawit benen bulletin porte parole am neena tayna kamil dor waye sama senegalais yene nak waye nit bu fene yi da ngay taw diko geum rek kenn ko fene ben yon rek wala suma nit bu gisé ñi top ci koku diko geum bay dé di mu fena fene ma ñepp tek seen beut man damay jommi jaar ci senegal may o sama xalé sama jarbat sama doom yu gëna yew presse bi geum la won nañ leen man gisna ben journaliste bu doon genn ben certificat médical diko woné ak benen journaliste bo xamné émission chaque jour mune xol len ki dañ né dañ ko lalé yag na xalé bu jigen bi waw xalé bu jigen bi dañ ko lal ko kon ba mu rodé lolou kon boné personne nawam moy ken laluko ken violé ko xamo dara yow mom néna dañ ma yag lal vieux répétitif moy lal bu amul jeex waw yow nga taw jël pb na gis ngeen dé lal bi ki nekatul xalé lolou du problème bi problème moy ndax yag nañ ko teudé wala dit wa ku teudé lu yag kay xani nga rodé bo rodé kay do gañu bo rodé ku yegg ci yow du la gañ lolou tay mo fecc tribunal mune teure dama juroomi yoon joxe bis yeb ñi ne comme gañu wu rek kon kenn violé wu ko xam lolou moy waxi dof bi xam nga bu gëna graw moy ki di ki kay def testare mu bañ yow nga ne defo dara ki da nga yegg ci mom pour mu leer comme bis bi nga yegge ci mom ci guddiga même pas 4 heures de temps ci deggen ci ñu non wax lu leen neex daan teen nañ ay bis yu bari xale bi seyul kene waxu ko de ko da ngay katch tay li fi gay wax gay ne bimu ñew ci tank bi lañ ne def prélève ba ko xam ne laal nañ ko di ko laalé mu ne ci ngon ga résultat bi genn résultat laal bi lan la moy amna lu nekk ci mom lu ñuy wax spermatozoïde vivant moy man yu bor mu ngi dudd ba mëna am doom neena mo bindal ko pilot du lendemain wa ñu taxaw ci woy télévision yi émission yi ku gëna ri salam nan way certificat médical bi kay setal la sonko wa ñi ñu xala seen bamel ñi xam ñu xala seen bamel preuve bi moy test ADN bi bimu bañ def ci man yu buñ ni ci guddi gi gël nañ ko ci yaramu aji kenn la teudal kéro ci guddi gi dama teud ak mom rek docteur gay jëliko man gis mom nga am ci réquisitoire légui nak kon dafa di yoon ñu yaakaar na dañen condamné ah son koy pour fukkat 10 ans d'emprisonnement minimum moy 10 ans moy crime viol dañ ko criminaliser son ko war dañ ko tecc fukkat procureur lolu wax mais li ñu jaxal moy procureur daf ko ba paré xawa daw rest touti gina mo 10 ans muy bëgg xawma lu bëgg na amna bu bobu andul te mom li wax dafa leer nañ procureur dafa tek 10 ans ci lu leer ba paré bu tubane bu ñu fekke yow juge bi gisoo ni lolu amna nga wone ne xalé la bo xamné dañ ko jaay doole tek ko dil yegg ci kawam mën ko lolu man d'accordu ma ci xam nga man bu ko def 5 ans di wañi waye sene fo demé prison be amna ñu fa am 10 ans sonko mo ne gën mi wara ragalé sonko lu ke bare lay lox gis nga sito ndour bako defane ñu génné ko man mi mako accité ti dañu waxone amna certificat médical bu ko duggal ci certificat médical li wax moy ken la lo xalé bu jigen bi waye amna ñu dem ci presse partout nan sito ndour amna certificat médical bu ko duggal ko le ñu mëne pure nit ñi 3 médecins ñoko signé sito ndour ak ben professeur agrégé ñu né xalé bi ken la lo ko ñu gëm lu nit ñi sito ndour dem prison audio bi serreur ñu né audio bi duggal do ko fimu né dañ négocier waaw mu né man defuma dara ci audio bi serreur la lak waye bu dé xaliss gën bëgg ñew leen ma jox leen xaliss ngeen mu leen yak sama der bi ma xalé jigen bi duma ko laal muko soxla wumako kok fu mu né man la nit ñi nañ xalass seen bamél motax mané sito ndour gi ni yu tocc ko kasso ba bayu akité ko deful dara cheikh yirib sek ak ñeneen tejj leen fi kasso ci pour viol crime la ku ko def dañ lay tejj buñ la ko accuser dañ lay tejj men mu Ousmane Sonko rek mom kenn mom dong mom rek la fi accusé de viol ñu prélevé sperme c'était où hein déposé ko té kenn arrêté ko ban sentiment si ñak téwa yoy mom dañ ko faral kon
60 ko dikoy dimbalé dikoy jappalé ëppuna mu taxaw naan dañ ko bañ Macky Sall koy xex ti mom dañ koy defal traitement de faveur ci ton dur affaire la def na 9 mois prison plaide de sans la présence de la partie adverse est-ce que vous avez le sentiment que voilà mais c'est vrai xam nga yow khalifa khalifa dama la bëgg ndax ba ñëpp dagay yow ya assuré yak dam jak yeen assuré won ak yeen ñaar rek la ité ak leral téfum dafa dawon rek kérok ñu bëri ñoo ragal genné affaireu aji sa ndax dañu ragal boy ak bandi sangakat yi ak rekkat yi légui nak yow khalifa xam nga ni la nga lañu légui encore sonu le sentiment par rapport ñak tawal parti adversaire dañu wax en toob dafa ni a vaincre sans péril on triomphe sans gloire amna ben poète bu ko wax ñun amuñu lu ñu neex ci côté bobu bu ñu sañoon Ousmane Bou Selem day taxaw bu yéré baña dugub ñu xam bu yérul baña dugub ñu xam yar argument la am waye dafa yombalo nga ne ñewuma xalé dé leen sama bundu kër ti bo ñewon day simple ma laaj la nax la yow ya def li nax bis bi ya nga won sur beauté ndax bi nga démé ndax sa mani wu leen jël wala jëriñu ko ndax kérok yeug nga ni docteur gay bi nga xamné sa militant la mo jël ci won Adji Sarr bé bobu xamatoon ni patron mo am sekk Adji Sarr ay lu doy war ak nodo docteur gay bi mi jël ci Adji Sarr xamul ni patron ci politique mo am problème ak Adji Sarr man di ko rek amna xalé bu yegg ci mom ben xalé sama ko ko xamul nu mu def mais mbir yalla la tay mu ne fekk nañ maniw ci kaw Adji Sarr lolou la laboratoire bi wax waye kon kay xam nga ni khalifa mbir mi leer nañ mbir mi leer nañ ki li procureur wax ñun d'accord ñu ci ndax crime 10 ans nga wara am ñu bari am nañ ko fi ñi nek prison Ousmane Sonko gënu len nay gënu len bay masulena gën ñepp wara yem devant la loi amul ku ñu wara jël tek ko ci kaw loi bi kon nak tay am nañ mbikté quand même c'est vrai ñewuñu bu sañon ñu ñew ñu dubaleen duba yeen bëggono duba waye comme daw nañ nit mom ñu tribunal bi ndax Ousmane Sonko mo ni man duma wuy sété tribunal man justice sénégalaise amatuma affaire ak mom man wuy duma wuy jëti justice le premier juin man faletuma justice ay ma saga magistrat yi kon xam nga ni le premier juin maître luy xew magistrat yi le premier juin dina wax liñ gis tay xam nga ne plaider na ñun démocratiquement ku nek ni ko sentiré ku nek wax lim xalaat ci dossier bi liko dalé ci Adji Sarr ci ne Khady Ndiaye c'est nekkine ci dëkk booba sur beauté xawma raay mu neex la xawma nu tuddu sur beauté booba la fa doon am en tout cas sori nak jaamu yalla la fa doon am ci kilifa ko bëgg yéré réew sori nak topato njabor gi jaamu yalla woné exemple xalé yi waye ko xamni ci débauche ga nek ci lañ lay atté comme né Khady Ndiaye ak ki nga xamné yow yaay complicem ndax dafa bëggoon raay mbélé lool yëpp bu amé han xalé wonañ yewu nak ba le 1er juin vedik bi génné jam rek am sur réew mi bu ko kenn tal démocratie rek avocat bu né nim xalaté rek la waye principal accusé bi amul contradiction Sonko la moy ndey mi ligi dé avocat yi ban nañ ci ni lepp mom la jërëjëf Khady Ndiaye lan lañ koy jërëjëf intérêt ñu Sonko ñu gën intérêt deux ana wali réplique ñu jël sa wolof jël réaction sa wolof nabu nabu yaa ngi jëla wuyma xoolal micro yi gis nga micro yi gis naa ko mo tamata xoolal pousal xoolal micro yi may tuddu nabu may tuddu thank you xaar man
tay nit ñepp bon loolu lañu narona xalaat lan motax Ousmane Sonko du dem Suède boté lan motax nangam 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 loolu moy gom bi légui nak fuñuy fessé moy do fa jambat gom moy fess mi tay moy le fait que tay nit nek ci nguur ñu war ko mëna tuddu ci 94 milliards té man lima gëna metti moy témoin li ñu wo ñepp Mamour Diallo dafa warona ñëw fi tay parce que nak tay manam li ñuy wax conspiration bi kay suñuy wax lu ñu ñaga té moy ñak té mom lañu dégg ci ben audio bo xamné ni audio 18 minutes dama yakar audio 18 minutes bobu bu fekkone mom rek mo am ci procès bi lool rek defone na tay procès bi wonene setal nañu le wonene conspiration mo am mais dafa am luma waxone ben ci ben site de la place bu ma ki won manelen baye baye ñass dama ko jappé né idio utile la tagumako idio mais ñi nga xamné ño nek ci ginnaw Adji Sarr sen idio utile la moy daf leena defal li nga xamné mom mo leen gënal defal leen lum leen gënal wessu wut tay ben audio bo xamné 18 minutes Mamour Diallo li ci wax lu leer nañu Adji Sall di ci wax lu leer nañu kenn mënul wona wan ginnaw audio bobu pour dem ci benen ñu fexé ba inondé ak ci nopi askan wi yenen audio yo xamné mu naan ki yema laal fi tuddu ci ñu man ci tuddu ñi naan ay Amer Khalifa Niass ñi wax ay bugaan ñi wax lenen dama néwon bu démon sax ba bam neex len ba ñoñu sax mënu ñu té sen bop danañ fi romb ku melni Adji Sall légui lool bimu ñëwé kon mo mëna may ben juge mu taxaw né duma dégloti ben audio té alors que audio 18 minutes bi ken waru ko wona ignorer lolou moy li nga xamne tay mo feñ ci nopu sénégalais yi ba nga xamne lolou lañu tej fi nak sénégal bayyi sitor ndour ci anam yi ko xamne tay buñuy wax moy fukki at ak juroom ben la am ko xamne tay ya ko yor sa kër tay buñuy wax contrainte tay li ñuy wax ci Ousmane Sonko Ousmane Sonko Adji Sarr ci Ndey Khady dafa doon liggéey Ndey Khady du ndayam du bayam te bamu bëggee genn genn na lan lañu lay moy dama joxe pretexte ne dama ëmb pour genn kan nga yab yu woro yep ci ay waxam dara lo xamne ni ci waxam lepp woro tay perception yi moy liñuy wax njortu li askan wepp xam tay mu leer parce que nit ñi duñu ay dof li ñu dégg fi tay ba mu yegg moy té ma gisat ci ñi doon def plaidoyer ci avocat Adji Sarr mu ne certificat médical bi prouvez-vous ne viol amut xolal lolou manam dem ba ñom ci seen bop ñuy wax man pour mëna lolou avala mais lolou nga dékon ni avocat Sonko waru ñu won mëna tok pour mëna déclarer wala avocat ñi xamné moy ñi xamné mo mom suuf boté est ce que yow gëmo ni waru ñu won dem xam nga bu avocat Sonko yi ñewon tawli day bari xëccoo bi bari déserté nañ bayi leen nonu ñom ay simple témoin ño daj li ñu nekké so déggé tay maître ak ñeneen ak ñeneen ci li ñi wa mais sen défense buñu jappé yow résultat bi mi jurni bu baax la non résultat bi mu jurni gis nga li am ay témoin yo xamné melni ñom ño def droit melni ñom ño jang droit ba diko jangal maître avec tout le respect bu mako wax xam nga dafa am lu ñuy wax di ci jafandu gis na maître diko wax légui muy li nga xamné moy rapport médical bi nga xamné mom la docteur Alpha Seyni wax wax né def na prélèvement dal né amna sax sperme vivant bu fa nek sperme mom lañuy wax ci wolof am wasal muy dundu mu fa nek man dafa am lo xamne waxna ko tay nit man nga fekk ci mom sperme te viol amut nit man na def pénétration ñom ñaar ñu def bané liñ wax rapport sexuel te violé woko lol ben la waye nit man nga fekk sperme ci biiru famné te rapport amut xam nga lutax xam nga ñi ngi fi wax ba wax waxu massage finition wala leneen ak leneen goor man nga ko para para nañ ko wax mu leer parce que ay wolof lañuy wax nga won tubab du metti man nga ko para para ba lay genn genn ci mom nga xamne li moko mom lool moko fa andi won seyut ak yow nangam nga jël lool duggal ko saw xel bu docteur xolé da nako fa gis kon gis ko fa prouver wul ne viol mo am viol lañ ñu wax ne Ousmane Sonko dafa violé ki moral bi ñu bëgg laal fekk fa viol fekk fa sperme sperme kan la kan mo xam amna amna pénétration wax nañu non dédét docteur Alpha Seyni certificat médical gi limu wax moy ki jondjowul ci ñaari fan yi wess manam bes bi mu waxé né manam dañ ko violé ci ñi ca bes bako gëtt wessuko fofu jondjo amu fa
lañu wax moy ki ba mu xamé goor yag na dal né jondjonté manam nuñ koy waxé ti manam bané gi mu def manam décérir une décérir ancien de 13h à 14h moy fa mu cité wu fa mbir ma cité wu tay boko defone comme dans une aiguille de montre xalam wi moy lañuy wax loolu ci jikko jigen non la tuddi ci wolof xal la wa ci kaw nek midi bi fiñ tolni fi fala jondju ko xoti ko ba nek moy de midi à 13h buñu yobale nit ñi ci yoy yi est ce mën nga ñew ci charge bi procureur bi charge procureur non lolu charge mom kum neex ñu ne la fi li fi nek ci xeer yep lo bëgg jël yap waye bis boy démé fé romb gardien bi nak su la jappé ya xam nga fekk gardien bi fi mu xamné li momoko mu ne la tek fi kon li nga seuf yep tagul ne ya ko mom te mo ne fi nga nek ni ay mango yu ndjal fi nit ñew fi ne la lo mëna jël jëlal lolou lay wax waxu procureur bi nga genn fe ñu ne ah boy genn kat gardien bi da na la contrôler gardien bi bu la contrôler nga ñew ñu ne la ah yow da nga fay nga ne fayo dañ lay wax tekat fa do yop dara kon procureur bu ko nexé mu charger len rek lay ñaawlu moy le fait que procureur di wax ki nan ko budul ki xana sa jëkkeur la lolou ñaaw la gis nga même lo meuna jangati ci menen rew ak yoy suñu ko andé fi muy justice nañ ko sénégaliser nañu xamné ay sénégalais lañuy waxal jekut jaadu ngay taxaw ak nit lolou sa manque de respect pour man lolou ñi nga xamné ñi ngi défendre jigen fofu war nañ fa tek procureur bi ñu traduire ko en justice parce que lolou baxul parce que dafa am lu muy day wañi war may jigen lolou rafetut parce que lolou manon na def tout sauf lolou légui nak li nga xamné mo fi am ñun ñepp dafa am ku ñu denkon suñu rew tay waron nañu épargner li procès bi tay ñaata wakkan la faat fuk ak juroom ñent directement ak yenen ñett yo xamne indirectement lolou tay doon lu ñaaw lo xamne ni tay Sénégal waru ko wona xam procès bi nit dama ne la mono bayyi ci tor ndour ci anam yi nga xamne mo fi am kam ko sekkal fukki at ak juroom ben la am ya ko yobbu sa kër mu di fa fanan nga yetal say doom ci kaw wacc bi nga wacce mu ne da nga joté ak mom tay koko kan moko gis kanamam yeen ndortuli ki même boudé dañ ko violer Adji Sarr viol gi jignako parce que tay la gëna belli bañ nako ba ci lool la avocat am di wax moy da belli da nangam ak nangam muy fel falalé di sané ko luko neex pour woné né nangam ak nangam procès moral biñ doon wax tay et après bo jëlé salfañé moralité Ousmane Sonko pour lan nga ci djublu et après monoko tecc ci sang sey propos ya nga waxu ma xam Diallo né dafa waron téw fi tay da ku dégg ci di am mbay sang ni ngi wax né mom auto bi bi ñëw jël ci ki lu mu tëddi Adji Sarr du auto ma xam Diallo kon la moto ma xam Diallo wara tew fi ñu bolé ko ci publicité non dédé xam nga ma xam Diallo gis nañu audio bu muy wax ak Adji Sarr pardon lool ben audio ngay référé wu dédé non non si parce que audio yi yow xam nga né mom la wala du mom loolu moy li nga xam né mo am c'est bon baax na ok di leen jaajeufal bu baax Rose wa kon man nak len rek la bëggon laaj muy tay no gisé Ndey Hadi mom rek mu dess fi ay avocat am dem top ay avocat Ousmane Sonko ñu bari ñaawlo nañ ko mais ban jangat ko ci am non ay fému défendre sen bop la man non la ko jappé parce que avocat yi dañu ñëw pour mom suñ démé ba man ko bayyi fi pour man damay japp sama ndort moy dañ ko déggo mom té japp na né lolu fayna manam tay dafa melni ñom liñ bëggon lolu amna parce que lan lañ japp moy Ndey Hadi Ndiaye fi nek ak mama ba tenir tête ko xamne amna experience ci baro bi manam avocat yeb num tudete balafa ak ñooñu ak témoin yoy ñew la teub jaaxal la kon lolu dama yaakar ne fayna te tamit won na ne jigen la won na kor la te bepp station bu jigen nek xalé xamal ne goré rek moy mbir mi tu leneen ak leneen nit ki man na nek ci juma di fa guer nit man na dem amna ci keur serigne so xamne bo fi don dem pour nga jot len da ngay neexal nit ñi ay millions et millions kon même boudé sacc sax dafa am éthique même boudé salon de massage ak lu mëna nek amna ben éthique bu ñuy sentu ci nit ñi nañu goré wét goré wétaliku goré jërëjëf merci beaucoup alors ñu ngi leen di jaajëfa baax yeen ñi nga xamantene ni ñuy top ci Dakar ba ci subax légui 20h de direct depuis 8h du matin ñu ngi fi jamono bi nak batterie yépp faible nañ donc ñoko déggando li nga xamantene mo bayeko ci biir procureur bi chargé ki nga xamantene modi Ousmane Sonko ak Ndey Hadi nga xamantene dafa sakku à ce que ñu daan leen ku ci nekk juromi atu kasso ferme bokku la nampa yi nga xamantene aussi ñu ngi koy laacé El Hadj Diouf deg ngeen révélation yi nga xam def na ko 1,5 milliard bi nga xamanteni mu ngi koy laajte pour clientam di Adji Sarr merci de nous avoir suivi on se donne rendez-vous très bien